moom de Mbàkke doyu luñ te duñ doyal ci mukk waaye njabootu xaside gii bëgg nañ ko leen dolli ci xaside yi lu mu gàtt gàtt. njabootu Cheikh Abdou Samad njabootu xaside yi xaside yi ci xaside yi rek ci xaside yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xaside yi rek kenn ku mën a bëggale ci xaside yi rek xaside yi sax bu tawax xaside yi bu xamee fi nekk ko tudde mooy liggéeyu sëriñ bi diggam ak maamam diggam ak yonent bi liggéeyu sëriñ bi diggam ak maamam diggam ak yonent bi mooy xaside yi waaye ñoom dañoo dama ne daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax dañu am taw fexe rek lañ ko may xaas la ñu am ñoom ñu te nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi xaas la ñu am xaas la ñu am bu wér wér loo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu yàlla rek la jóbbaale xaas ngeen am waxuma taw feex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na waaye yéen xaas ngeen am dafa ne moom dama xool sëñ bi rek moo tax tudd ma leen moo tax dama foofu rek laa ko laaj fa may xool sëñ bi rek foofu rek laa leen kon moo tax jowoon naa waaye noonu rek la demee ñoom xaas la ñoom sant leen yàlla bu baax sant leen yàlla bu baax a baax a baax te it ngeen jëmee ko kanam looloo tax nga xam ne xool lii bu waral te sëñ bi su waxoon rek sëñ bi am na fu ne foo ko toll bu toll la waaw lii rek la lu leneen loolu nag dëgg la ajul wax nag ci lam ni ñu daal ñun ñëpp war nañ ko xam waaye nag sëñ bi ma ko waxoon guddi ba ànd ko jël daal taxaw ne waaye sëñ bi mu am na foo ko toll rek mu toll la mooy lii rek loolu kay xanaa alhamdulilah rabbil alamin moom yëmul fenn yëmaliwul fenn sëriñ bi boppam kon nañ koy dolli sëriñ bi dinu dolli ñu ànd dañu am sa fasaale nu na nga dem ñoo ngi bëgg na ànd ak yow waaye fasaale nu sëñ bi ñu jàpp ci suñuy loxo te bu ko dëgër gi ñoddi nu noonu la wax